video tay bi kon dañ koy and ak yeen li nga xamanteni moy solution biñ borom xam xam yi wax ci masturbation moy ñaan gi nga xamanteni boko day wax xeyna yalla dimbali le ba nga baye li nga xamanteni moy masturbation ñu bari dañu am problème dañuy def ab bakkar xamni li dafa bon bëgg nañ ka baye ñom seen dem bop ñe dañ ka mëna tuta baye lool nak borom xam xam yi neenañ ñaan gi ngay wax ngir yalla dimbali le ci loolu moy allahumma ya'rifni lasata mahsiyati warsiqni husna ibadati ñaan gog nonu kep ko faral diko wax yalla dana la dimbalé ba nga baye kep moy yalla ñaar baat yi malay waji wax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam neena boko waxe ci sourna bi témer yoon yalla jéggal la sa mbolém bakkar yi nga massa def ak lo mëna def ak nu mëna toll yaronte sallallahu alayhi wasallam neena kep ko xey ab bis nga wax subhanallahi wa bi'amdihi 100 marra qufiran lahu qadaya walau kana mislu sabril ba'r yaronte sallallahu alayhi wasallam neena ku wax subhanallahi wa bi'amdihi jusur bi 100 fois yalla jegal la sa mbolem bakkar yi ak mumma ñaari baat ngi doon ñaari baat yu am solo yaronte bi sallallahu alayhi wasallam neena kep ku koy wax yalla sin borom subhanahu wa ta'ala mo lay beugal bopam waye du yam ci lolu kasse yalla def lay yeureum te ëlëk yo mal xiyam sa jëf yi buñ ko tege ci balance biñuy pégé ñaari baat yoy beuril gogu beuril lo xey wax dana tax sa balance bi day fess del ak ay tiyaba kon ñaar baat yoy lañuy and ak yeen ñaar baat yoy yende sa sallam neena moy subhanallahi wa bi'amdihi subhanallahi al-'azim neena ñaar baat yoy kep ko kay wax yalla sin borom subhanahu wa ta'ala def lay soppu ba pare dal lay yeureum nga doon ku ay say mbir yeketuko ca mom kon de len beuril lo ñu kay wax te ngeen abonné ci seen bi di al-murtada tv zem video bi budé ba nga muccu ci li nga xamanteni muy googleum bammel jëfé li malay waji wax ndax yaronte bi sallallahu alayhi wasallam moko diglé avant tout budé abonné go ma nga lay ñaan nga abonné ci seen bi di al-murtada tv ta sem video bi ndax dafa bok ci affaire yi yaronte bi sallallahu alayhi wasallam neena nit bu saxalé sanni wi wala mo teud moy jang li nga xamanteni moy suratul mulki di saru tawaraka yalla sin borom subhanahu wa ta'ala dina ko musal ci googleum bammel kon bok na ci li tax yalla musal ci googleum bammel moy sax sur bal nga teud ngay jang li nga xamanteni moy saru tawaraka bala lol nak ma nga lay ñaan nga abonné sun sen youtube di al murtada tv sallallahu alaihi wasallam neena iblis bu gisee ko sujjoot mo xam da ron jang al qur'an ba yeksi ay bu ñu wax ay sajda mu dal di sujjoot wala da am ku julli ba sujjoot neena iblis bu ko gisee li lay wax danan tuskere de ñal na ma tuskere de ñal ma andoka ak ay yoxu ganna bu waxa tuskere ñal na danan doomu adama de dañ ka diggal mu sujjoot yalla dal di koy duggal aljana man na ñu diggal ma mu sujjoot ci la bañe ci nonu ci ma yalla tabale sawara kon gis nañ ne kep ku jang ay alquran ba yex fuñ def sajda moy lool di melni sajada fep fo gis rek dañ fa wara sujjoot ndax xamane bo fa sujjoote iblis day mi ngi yoxu da wax nan ak torox tangi ñal na ma dila tag nan doomu adama dañ ka diggal mu sujjoot dem aljana ñu diggal ma mu sujjootal suñu mam adama ma bañ dal dem sawara kon kep ku jang ay alquran ba yex ci li ñuy wax sajda del sujjoot ndax lu am am solo la.